بنا إسرام أذان قد أجا Sëriñ Tuubaa xaadallahu laa maxtaarallahu am nañu waxoon fu fi sama ñun dajee bay tàggoo nañu wax ñetti bayit yi asbil sutóor yi aslix umuur yi kasir xuyóor yi bilaa kidaa yi aslan tawaal yi bilar tawaal yi bih dixiyaal yi bilaa bukaay xëbli istixaama xinil malaama xëblil karaama bisil liwaay tàggatoo ko lu ci waay ñoddi dana ñëw lu ci waay jëñ dana dem ba mu waxee lii daal di wax benn waay bu neex baat bu fa nekkoon ne ko nettali ko mu tàmbale bayit bu mu wax sëriñ bi firi ko على إله عملا إبا Sëriñ Tuubaa xaadallahu laa maxtaarallahu am na jullit xiit goo xam ne xutbawul daa wax ba mu selmalee ku ci amoonub yar na sant ku ko ci amul na ko wuti wasalaam. يماني تكريما بالرب Sëriñ Tuubaa xaadallahu laa maxtaarallahu daana woote ñaari waxtu ci guddi ca bunt bu ndaw ba di waxtaan nga xam ne fa ñu toog ndox mi dafay taa fel yi di leen sam waaye kenn du ñemee fa tamtik foofee la ñuy nekk ba ñu nodd fajar mu ne julli leen foofu bu ñu selmalee mu delsi nga xam ne baaxiyaatu saalihaatu fa ñoom la koy defee daal di ne fal narji ilaa ma naxnu bi sadadihi loolu mooy nañu dellu ca lañu nekkoon li yu ballixi saahidu minkumul qaa'ib loolu mooy ñi fekke nañu jottali ñi fekkewul إرام جميع الورى يا دين ردى يا مالك المجيء من جل القادر إرام جميع الورى يا